Ahmed Aïdara bismillah cay président africain yi la gàcceel seenu askan rek terminé yéene kaa ne ñaxtu yi nga xam ne nag maanaam ñi ngi am daal fii ci Ndakaaru njaay jël Joob ginnaaw élection yi ca Guinée waaw préfet bu Ndakaaru googee nee na Guinée yi nga xam ne kon ñi ngi ñaxtu ni la boo sàgganee danañ leen delloowal seenu réew ar day taali monsieur le préfet Alioune Badara Samb ne kay jàppale nañu nañoo nekk rek ci am réew moo xam ne yoona fii dox bu dee nag da ngaa jóge ci bitim réew ak du teraangaw Sénégal gi lee mën a tollu laa wax ngay waa réew mi ak waa bitim réew da ngaa war a respecté kon luwaay lii laa wax te yëkkati daan yooyee mën naa yegg nag ba ci ñu delloo leen kon ba ci seeni frontière boog soobi li ne présidentielle ba ca Guinée day waaw Alpha Condé amaat na troisième mandat waaye Cellou Dalein Diallo nee na déedéet d'accord ca de gouvernement ba ca boppam na kon ma ngay mobiliser armée ba la ilaha illallah ñaar ñoo xam ni ko ca seeni ba lañ ne ko day teg nañ seen ndomba tànk sursaane professeur Khadim Rassoul Thiam day am na lu comité bi ndaxte professeur nee na Alpha Condé day waroon naa jëfandikoo xelam de def ni IBK Ibrahima Boubacar Keïta ci douane ak Mali parce que IBK dafa dem ba xam ne gis nga màggatum politique yi ñoo war a puus daal di may na kon ko dikk dëgg la nee na CEDEAO nag man intéressé wu ma parce que gis nga CEDEAO Macron ci boppam kon moo ñu ko imposé ay gouverneur masqué toogal fi France caxa-caxatee kon alalu Afrique gi la lii rek la enquête yéene kaa ne présidentielle ba ca Côte d'Ivoire day ma ngay bañ de dëkk baa ngay gën a suux maar day taali lu tolloo fukk ak juróom ci ay doomu aadama la ñu rey inna lillahi wa inna ilayhi rajiun maa la ko wax dama ne la am na ca ñoo xam ne ña nga yor seenu ngànnaay ay milice lañ ña ngay dox ca biir dëkk ba looloo tax na ba léegi couvre-feu daal dinay am de gouvernement ba nee na juróom-ñaari waxtu ca ngoon ci bis bu jotee na ñëpp tëddi ba 6 heures du matin nag laa la wax waaye Alassane Dramane Ouattara day ma ngay wax de ngir jalo ko waxtaan opposition ba fañ nekkoon juguñu fa réew mi boo sàgganee mu tàkkati de suñu réew mi la day coowal suufa ko nar a taal maar di taali ma kee ko wax Le Soleil yéene kaay ne gis nga yorinu suuf googe waaw ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo jiite gox-goxaan yi day nee nañ leen nag mbir mi yan la les élus mis devant leur responsabilité président Macky Sall ci enquête yéene kaay waaw nee na gis nga réew mi bis bu tàkkee coowal suuf yi de moo koy taal maar di taali Macky Sall ne dama ne li may jot ci ay dossiers yu tàng jër ci biir réew mi ñaar fukk jàpp juróom fukk lay doon laa la wax saa su ne yéene kaa gi ne Macky Sall kay yekk na lu mel ni xamee ñi nga xam ne ñoom ñooy maire yi laa la wax waaw parce que Macky Sall nee na nekkul ne dañ leen a jox suuf si la ba tax na ngeen jël suuf soosee nga xam ne moo nekk ci seenu commune ku njëkk a ñëw ngeen jox ko mënoo leen a jël ay suuf lu tolloog ñaari téeméer ñetti téeméeri hectare di ko jébal ñoo xam ni kon waa bitim réew lañ da ay étranger dama ne loolee mënta continuer laaste Macky Sall kay dañ na maire yi seen ànd de waaye rakk ja tamit tontu na ko xamal ko ne ko mbir mi nguur gi la termine yéene kaa ne Macky Sall kay ma ngay menacer maire yi nag laa la wax critique yéene kaa ne dee dale na freiné kay ngir ñu taxaw enquête yéene kaay ne waaye Aliou Sall ak Macky Sall day waaw démb dee dañ doon defante ku ci nekk naan sa waa kër la waay Samba maa la ko wax ginnaaw Macky Sall ci boppam kon ba mu leen tànkaa foo Aliou Sall xamal na président Macky Sall ne ko gis nga tam gi nga xam ni kon maanaam ñu ngi koy tam maire yi dem ni la du jur njiital AMS yemu ca parce que Aliou Sall day nee na ñun ñëpp xam nañ ne ab maire mën ta jaay ay suuf te jot ci diggalu gouverneur wala préfet di administration territoriale sur quotidien Macky Sall wax na lu ko miti waaye rek ja tontu na ko nee na ko luy njiik waa nguur gee njaak président Macky Sall xamal na maire yi ci 24 heures waaw ne leen parce que nekkul ne yow maire ba da ngay am couleur bu xonq wala bu jaune rek ba tax kon gox ba dafa war a vert jàpp leen ne ay banqaas su nguur gi ngeen laa wax les écoles yéene kaay ne yorinu suuf si day collectivité locale yi waaw Aliou Sall nee na Macky Sall non d'accord ci li mag da wax de déedéet ba nuppi nag dem jàmbaaraamu tuuma administration bi laa la wax Aliou Sall wax Macky ne ko dama ne am maire mën ta jaay ay suuf laa la wax te nguur gi di administration bi lee d'accord ca sursaane Macky Sall mi nga xam ne kon ma ngay gëri nag élus locaux yi lee ci problème mu suuf yi ñoom la rek bilaay ñoom la jàppal ma kaw la ba Louga jaaral kër Sambakan Thiamène Bass Guédiawaye Pikine Sindian Ndingler Dougar Tivaouane ak yeneen maire yooye yëpp mouvance présidentielle lañ bokk daa la wax dama ne la coolu ñoom dong la ñooy caxa-caxatee ñooy jaay ñoom la ñuy jubbanti Aliou Sall ci la solo yéene kaay ne kuréel gi njabootee maire yi di AMS day waaw bépp maire boo xam ne def nga fi lu deful ñun duñ la jàppale Abou Mbaye ne ko yow balaa ngay santaane sangu day fekk ngay ragu président mouvement réccu fal Macky day ci tribune yéene kaay waaw ma ngay sàkku ci Macky Sall ne ko sarakati nga war a njëkk a jël jox ko justice ndax maire bu Guédiawaye be ma ngi koy jaay maar détaali parce que nag mënuñoo jël Khalifa Sall Karim Wade mi lé def leen lu leen def Aliou Sall lay ndaataata la doxi soxlaam bu gëstee léegi ni lé Seydina Fall jàpp ko loxo ci poos ci wàllum phobie ñu génnee ko kaso bi muy doxi te gis nga justice bi ñëpp la fi war a nekkal nag laa la wax procureur daa war a doon procureur de la République et non procureur de l'affaire parce que procureur bi ni mu doxalee ci dossier Aliou Sall ak Franck Timis mi lé Petro-Tim mais moo ma jaaxal man Abou Mbaye yemu ca ndaxte nee na danañu dem OFNAC ngir Aliou Sall ak yorinu dof
poste yi nga xam ne kon moom lay def caxatee alal ci la ñu daal di koy xoolaat parce que Aliou Sall nag fi mu nekk nii mbiram garaaw na mu jàppee boppam ne ab président bu ndaw Abou Mbaye ne Aliou Sall am maire importé la comme ceeb importé bi rek la riz brisé te jàppee ne boppam ne moom Aliou moom Guédiawaye tribune yéene kaay ne ña génnee seen kër ak daaneel seen kër yi ca Tivaouane Peulh day Macky Sall nag lu tolloo 1796 famille seen alal ma nga sa loxo laaste waa góor gi noonu day dem conseil municipal am ba waaw dama ne la ay ndaw ñoo wër mairie ba seen suuf sa kenn du ko jaxate ba sobli ne en tout cas président Macky Sall day ma ngay xosi Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade te tudd leen de ngandulu waaw Macky Sall ne man damay jëf nit ñi di gis parce que Sénégal tey bi la xaajul bay bokk sax ak Sénégal fukki at ginnaaw jàpp fukki at ak juróom na suus bu la neexee jëlal leesi ko yéene kaay ne Khalifa Sall day nee na dana commencé waat la journée nationale amba ginnaaw gàmmu gi lay ne waaw ndaw parti mi la ko xamal Direct News ne tolluwaayu politique bi ci Sénégal day parti yu yàgg yi la ñu ngi sukkuraat ay PDS PS AFP Rewmi LD PIT ak yeneen waaw dama ne la parti wu Macky Sall bi la di APR day wàccee na opposition bi ba muy zéro seeni allié moom xuusma ñàpp la leen mujj def Idrissa Seck guddi gu bët setegul politiciens yi gars yi gëmatuñ leen léegi xale yee xew de ñoom Guy Marius Sagna Barthélémy Dias Ousmane Sonko Birahim Seck Forum Civil Libération yi ne kaa ne ginnaaw Dakar Étoile day beneen scandale financier amatina day à la grande poste receveur ba ca boppam moo ni may ak téeméeri million allahu akbar la ilaha illallah am mission de la demoon dal ca Nemes Dakar Times de Thierno Alassane Sall day daa attaqué Samuel Sarr waaye ñooñu Samuel Sarr yi tamit attaqué ñooñu Thierno Alassane Sall bu baax ñi ànd ak Samuel Sarr waaw nee nañu mais Thierno Alassane Sall télé moo tax ñu dàq ko te coowal Aliou Sall ak Franck Timis Thierno Alassane Sall dafa défendre Aliou Sall ak Franck Timis ba ni saay ñi ànd ak Samuel Sarr day song nañu taas ak doole de l'Observateur ne yori nu alalug askan wi la Macky Sall day yat la jël kon teg ko ci kaw ay ministre am ak ay DG yenn ci ay dépense kay fi mu nekk ni le dafa am fu mu yem de waaye coow li nekkul ay dépense laa lay wax nii fu mu yem ak lu dépense bi rëy du gën a rëy coowal pétrole bi lay dama ne la suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree mën ne la alaaji tëjal